yor na àdduna yor na àllaaxira te dara jël foofu kon nag Mbàkke ñun amuñu lu may ñii suñu baay kat Cheikh la toppoon ba Cheikh seexal leen ñu am di dem si Cheikh Ba waaye tey samay bët saa xel say nopp jëlul si jëmi jumi tey kon Mbàkke di nga ñaan sa doole bi yàgg lool ak ñi ngi àndal ak njabootam maam Cheikh Ibra Faty te dégg naa fee léegi ñu ne yàlla kay dafa ànd dama jaxasoo waaw waaw ñaari doom si dafa àndal ñu ngay sëy demal ci Ibra Faty fii ñu bàyyi ko ban fa nekk ak ñeneen ñeneen kon Mbàkke si tànk yii tànk dafa lii yàgg koo dox am na yaakaar naa ne ba ñu liggéey demal Cheikh Ibra Faty boobu si xëj bi soo ji lu baax waa ñëmal fa délégation am bari kon ba am solo toog si mën farlu fa kon Mbàkke lii duuru tey yàggal kon ñoo ngi ñaan sanu yàggal la fi yàgg ñu ànd si bëti yërmande yii Mbàkke mu waxoon la ko si bëti yërmande yi Mbàkke mu waxoon la ko ñu xew li baawaat ñu ko ñu gudd leen di yërëm bi Mbàkke loolu la man la ko ndaw a ñëw foofu ko kii looy nuróog lu koy kawete dara du ko def garab gi kenn ci la xas ndax man nga bañ boo ko yére yi tax ci am garab geeg yooyu waaye dañu ko dindi ndax loolu rek moom dama ñàkk a xam te yéene woon rek waaye kon nee na sëriñ bi nag loolu moo ma waxal ne ma nettali loolu moo tax moom dugal ko ci wax ji te fi mu toogee métti na ci moom waaye li fekk ngeen di génn kër gi nag moom du toog mukk ci toog waxul lu fekk ngeen di jógee fi moom li fekk ngeen di génn rëddu kër du toog ci suuf du toog ci kaw nga xam danoo daw kenn ku ne ni ko defal ma tuut rek kon lu ma tuut foofu nu daal danoo daal di daw ba ñu génn kër gi danoo daw waaw kon loolu li ñi doon wax ne diggante Daaru Muxti la ak maam Cheikh Ibra Fall ak yoonu murid bépp sax dëgg la dégg naa ci rakkam ju baax ji kera boobu bi ngay wax biñ ko siyaare see ci biir sëñ Abdou Khoudoss jógee te loolu laay wàccee sama kàddu muy Serigne Moustapha mu baax moom mii nga xam ne moom bari na ci noonu ci murid yi ñu koy roy ci ni mun a jàngal ndax nee na bu leen naw kenn ci wax dëgg dee leen naw nit ci def dëgg waaye damaa dégg gerte bi ñuy génn ci néeg Baye Cheikh bi néegu ñax boobee nga xam ne nii tuutee ci xaj bi muy génn dane bari nañu ne buñ ñëwee fii danañ am gàcce xaw ma nag danañ xam ne am nañ gàcceem ndéet ndax am gàcce ak xam gàcce bokk waaw loolu moom maa ko dégg ci sama nopp bii mu wax moo tax bii Serigne Abdou di wax ni Baye Fall yi kenn amul kër gu rafet te mën nañoo am ay sato kon loola mel na ni róora nañ ko bàyyi sa xat li fi nekk lépp néegum ñax li fi nekk lépp néegum ñax kon mel na ni ñi bokk ñëpp rek ñoo bokk fu ñu jëm sëñ Modou Aminta Kera bi ñu ñëwee toog ci garab gi na daw génn genn kaala di ko laxas ci Modou Aminta Fall ñi ma àndaloon ñaara ngi ci mbooloo mi ñoo xam ne noo ànd mooy Serigne Alassane Diouf ak Serigne Abdou Karim Sall bii noo ànd mu bind ab leetar jox boole ma ak ñoom ni bu ngeen demee ngeen jox ko Serigne Modou Aminta daal ni ma boo demee nag nga wax ko lii ak lii ak lii ak lii wax ba mu yeggal nii laa toogee si wetam bi ñu ñëwee ci kër gi danoo ñëw nuyoo bi ñu yëgloo ñu ne sëriñ bi day génn gu heure bu gën a teel lii tuuti la ndax booba xam naa ci julli takkusaan la ñuy toll muy jël ñeneen waaye am na daayira bu jógee Dakar dañ leen a waxal 6 heures ñu defe ne 6 heures ci suba lañ leen wax fekk 6 heures ci ngoon lañ leen wax ci 6 heures ci suba lañ fi ñëw de waaye ba fi la gisaguñ sëriñ waaye nag ndaw li ne xaaral ma dem yëglu ko ba xam ñëw ne ko sëriñ si xaddi de moo fi yónnee ay ndaw moom ndaw la ñu moom ki ko doon yëglu ñoo ànd ñëw ci saal moom sëñ mu dal bi mu ñëwee daa fekk toog bi ñu ko tegal nga xam ne ci lay war a toog mu toog ci suuf ma wax ko li sëriñ bi wax ba noppi génn leetar bi jox mu daal di koy génne jox ko sëriñ Abdourahim Fall yal na leen yàlla dolli ay leer ni ko jàng ko mu jàng ko ba yeggal na ko sëñ mu damit da cee barkeelu ci leetar def ko ci kanamam jox leen ñoom ñëpp kenn ku ne def sa kanam mu ñu delloo ko jox ko sëñ Abdourahim ne ko jàng mu jàng ko ba noppi ni ko sëñ bi mu ne ko Fall mu ne ko lii leetar bi de daanaka gerte gaaral ndax ndaw lii de lii mu wax moom lañ bind ci leetar wallaay xaw moom lañ bind ci leetar waaye
nit ku baax la lu mu lay wax dina ko tax ci sama xel ba doo ko fàtt mu ne ko lii mu wax rek arfu bi alfin moom la bind ci leetar booba yaakaar naa ci liggéeyu Daaru Muxti sëñ Modou Aminta Fall da cee andi woon téeméeri bëri goy ciment jox ko Baye Cheikh cant boo ko la ko doon gaaral di ko sàkk di ko xamal ni ko yegsi na ci jot nañ ci waaye ci wax ji sëñ Modou Aminta fi mu toog ci suuf bi mun a ñaanalee ni nu nag na ngeen dem barkeelu ci café gii ñuy defar bi nu génn noonu li nu xamal mbir ma dafa am ku ñëw topp ci noonu ñu nu gaaw leen naan ci café gi te Rahman Mbacké yàlla fi yàgg lool te wér Mbacké nga ñaanal suñu kilifa yi ñu yàgg fi te wér lool te yor te ceeb liggéey bi Cheikh Moulaye Fall la teg seen loxo yàlla na ko yeggal te ñaan ko ñoom barke bi nuru daara amiin amiin Mbacké amiin amiin Mbacké allahumma amiin